kan mooy Serigne Moussa Alima Gueye. Serigne Moussa mi ngi cosaanoo Badar Gueye mu feeñ jamono ci atum 1890. Serigne Makhtar Gueye baayam moo ko jàngal teel koo dalal lool. Serigne Moussa moom soxna Halima mi moo doonoon caatu baayam ginnaaw bi fi waajuram bàyyi ko magam Serigne Mor Halima àggalal ko am njàngam. li ko booleeg Serigne bi nag mooy bi Serigne Mor déggee mbiri Serigne Touba fa Jolof daf koo seeti ginnaaw ba mu dikkaat fa ànd ak rakkam ba Serigne bi gisee sëñ Moussa dafa wax ni ñu dalal ko alxuraan ngir tuutaay bi ak niiwi at ji waaye booba sëriñ Mor ne ko defoon naa ko ba noppi te mokkal na ci guddi gi. sëriñ bi woolu sëñ Moussa ni ko taril ginnaaw tarik lenn ci alxuraan ku baax ki ne ko mokkal na. sëriñ Moussa ne boobu la ma wóor ne mokkal naa. ginnaaw jolof gi nag la dikk njaareem féetewoo bind alxuraan ak xasida. lii moo doonoon aw tànnam ci kër Seexul Xadiim. sëriñ Sohaybu wax na sëñ Ahmad mii doomi sëñ Moussa ne ko amoon naa ñaari gaal yooyu li ci nekk lépp sëñ Moussa Alima moo ko bind. sëriñ Moustapha Xasida sëriñ Sohaybu it nettali na ko wax ko ne sëñ Moussa du nettali benn mbir ci sëriñ bi bu dee fàtte na ci benn baat. Cheikh Abdul Xaadar imam bu mag bi mas naa wax ci sëriñ Moussa ak amaandu. sëriñ Touba dafa fonkoon mbindum sëriñ Moussa lool daan na sopp itam ku yoroy mbindam daan na topp itam kaamil yi daan ñëw fa moom. sëriñ Fàllu itam noonu mas naa binduloo sëriñ Moussa xasida wala xad karam naa ak wakaana xaqan ak wajjahtu kulli lil wadudi samadi ngir taalibe yi barkeelu ci mbindam. bëggoon na it ku ñuy wax Moussa ñang muul ko farmu aksi. sëriñ Fàllu ne lii day yéeme na Moussa yi kay bind Isaa yi kay muul. bokk na ci ay jagleem sëriñ bi mas na ko woo bis jox ko am mbind ne ko bindal ma ko te bul ko xool ne ko ndax mën nga ko mu ne ko waaw. booba nee na xamul lum doon waaye xam na ni ginnaaw sëriñ bi nee na ko mën nga ko bam na ko waaw faaw mu man ko. bam demee dikk sëriñ bi laaj ko ndax bind nga ko ni ma la ko waxe woon mu ne ko waaw. boobu fekk na Cheikh Ibrahima Fall toog mu ne ko Moussa muus nga di bind loo xoolul. te lii bi ko sëriñ bi di digal sëriñ Moussa fekk fa maam Cheikh. sëriñ Touba it mas naa gis mbindum sëriñ Moussa daal di ne Moussa yaa bind lu rafet lii ci sa loxo bu tuuti bii. booba ab kaamil la yet ku baax ki mas na koo wax bul daw li nga yor daa diis. booba xëy na alxuraan ji lay wax. mas naa rëdd warale ca jolof daal di koy wax Moussa lii mooy xolu doomu aadama. def ay rëdd ci biir cercle bi ne ko lii lépp ay lëndëm la saa suñ la tooñee nga muñ ko ngir yàlla mu def benn tomb leer bu yàggee xol bi lépp leer lay doon. sëriñ Moussa nee na booba la gëj a mer. ku baax ki amoon na cofee lool ci sëriñ Moussa Alima Gueye. sëriñ Moussa it bëggoon ko lool dundam gi yépp moom la ko jox. bi fi Cheikhul Khadim jógee dafay yeeslu ci njabootam dale ko ci Cheikh Mouhamadou Moustapha ba ci Cheikh Abdou Lahad ci atum 1973 mu bàyyi ko fi moom sëriñ Moussa Alima Gueye. yàlla na yàlla yokki leeram ci barkeb Cheikhul Khadim.